waxtaan gi nag déglu naa discours ñëpp waaye dama bëgg a fàttali ni mbir bu nekk baax nañu ci wax contexte te man sama mbokk syndicaliste yi dama leen a xam naa leen bu baax a baax donte ndongo laa woon ci ñoom waaye doyen bi def na discours waxul ci contexte bi parce que le contexte détermine tout naa bi ñuy njëkk a daje fii amoon na ay laam-laame ak ay doute ci situation réew mi ci tolluwaay réew mi donte gouvernement bi annoncé woon na ni situation bi ñu donn ñun situation bu doy waar la mais ñenn ñi jàppoon nañ ni waxu politique la diggante boobu ak léegi nag defe naa fi mu ne nii amatul lu ñuy laam-laame ndax kuréel yi ko waroon a confirmer yépp confirmer nañ ko kon situation de référence dafa baax situation référence mooy réew mi nekkul ci une bonne santé financière et budgétaire loolu moom defe naa du kenn ku ko fii ku ci am doute su may insister ci loolu pour les partenaires yi du rek les organisations syndicales ba ci le patronat parce que fii ay exigence saa fi dégg syndicat nag moom ci loolu lañ ko xamee exigence waaye ki ngay exiger faw nga xam fu mu toll lan la méngool lan la mën ak lan la mënut kon réew moo xam ne tey kenn amatul lam-lam ni bor bi réew mi yenu te du président Bassirou Diomaye moo ko yenu du premier ministre am du gouvernement mooy sénégalais yépp a ko boole yenu ñun ñëppay ànd fay ko weer wu ne service de la dette bi ñu war a fay jógewul ci poosu kenn ci ñun mboolem seen sénégalais yi ñooy daje seen lempo pour ñu fay ko parce que mbir mi vase communicant la te l'État ne tire pas ses ressources du ciel ci Sénégal la koy jëlee ci sénégalais yi loo laaj rek wala loo ci yokk rek te mu méngoowul ak mën-mënu état bi yow la koy laajaat ndax doyen wax na léegi ba ne l'impôt gi ñuy teg liggéeykat yi dafa cher ba ma laajee augmentation salaire moo mënul ma laaj la impôt gën a bëri rek pour fayee la ko salaire bi kon vase communicant la ba tax mënuñoo ñàkk démarrer ci situation de référence nekkuñu à 20% de taux d'endettement nekkuñu à 35%, nekkuñu à 70% nga xam ne mooy plafond UEMOA nekkuñu à 100%, nekkuñu à 115%, nous sommes à 130% de taux d'endettement li ëpp la ñuy góorgóorlu di dajale ministre des finances ngi nii bor ba la koy fayee te mënuñu koo ñàkk fay donte duñu responsable bi su ma nee duñu responsable nag yemalu ma ko ci ñun régime ñun ñi fi nekk en tant que ñi yor état bi mais sénégalais yi duñu responsable bi sénégalais li ñuy responsable mooy li ñu autorisé assemblée nationale at wu ne ñu ne président de la république autorisé nañ la nga mën a def nga mën a leb à hauteur de temps bu dee nag président ak ministre am def nañu seeni pexe wiiri loolu dem lebi lu sénégalais yi yéegul du responsabilité sénégalais yi moo tax faw rek layoo am ci ndax dañoo lor réew mi lor les capacités que nous devions avoir tey pour impulser justement les programmes sociaux yi nga xam ne moom ngeen tudd fii loolu mooy situation de référence bi baax na ñu koy fàttali et j'aurais été très content bu ma déggoon doyen bi mu waxee doléance yépp mu daaneel ne xam nañ nag fi réew mi toll loolu baaxoon na ci j'aurais été très content monsieur Beydi Agne bi mu waxee ba tudd plan de redressement ma ko ciy remercier ndax mu ngi koy fàttali sénégalais saa su ne mu fàttali lan moo tax plan de redressement am mooy situation bi ñu doon ànd ak nag contexte bu difficile bi yépp nun xam nañ di tax sénégalais yi andi ñu fii te am nañ ci ñoom yërmande gu doy du rek ni ñuy tuddee travailleur
te suñ ko wax mooy travailleur salarié ndax baykat bi nekk fële travailleur la keneen ak keneen nappkat beeg yooyu mbooleen seen sénégalais yi am nañu yërmande ci ñoom bu ñu yàlla mayee ñu weesu lii lañu ñi namm ci sénégalais bu ne mooy sénégalais bu ne yéeg naataange fii ci réew mi mu dëkk ba kenn dootul xalaat naan maa ngi koy uti ji feneen loolu nag processus la sànq dama déglu doyen Guiro mu wax lu am solo ma d'accord ci aucune émergence économique n'est possible sans stabilité sociale mu yokk ci aucune stabilité sociale n'est possible sans justice sociale ma yokkal ko ci troisième point bu ndaw rek mooy aucune justice sociale n'est possible sans création de richesse richesse boo ko créewul doo ko redistribuer loolu mooy suñu problème ci réew mi on veut redistribuer une richesse qu'on n'a pas créée moo tax gars yi di làqatu di dem lebi ba mu ëpp parce que bëgg nañu réaliser mais créé wuñu richesse mettre ñu le pays au travail kon entendons-nous d'abord que nous devons tous nous serrer la ceinture pour créer d'abord la richesse foofu mooy béaba bi boo créé wul richesse noo bëgg su réew mi yëpp immobilisé woon pendant des mois nit ñi grève doo joxe dara parce que newu fi donc travaillons d'abord à créer la richesse travaillons à relancer l'économie. L'économie crée les emplois. L'économie génère des recettes pour l'État et lui permet d'accroître ses capacités d'offrir des biens et services. Chaque fois, notre seul problème, c'est le problème économique. Et ce pacte de stabilité doit nous permettre, et ça, c'est les deux premiers termes du doyen Mody Guiro ma d'accord ci mooy munoo am émergence te amoo stabilité sociale moo tax ñu d'accord ñun ñëpp ne nañu toog waxtaan lépp ñu teg ko ci transparence nag nëbbunte bañ cee am ñuy waxante dëgg mu doon maison de verre bu boobaa gëm naa ni nag ñii ma fi gis ma demee ba ne leen tële na génne chiffre yëpp tegal leen ñu xool gis ni tële na buñ delloo ci base nañ leen de saay lii mënagul nekk nañu xaar du d'accord nañ ci loolu nag buñ ko amee rek liggéey bi dina yomb ànd ak nag situation bu difficile biñ fi fekk yépp nous sommes en train d'orienter le budget vers une prise en charge des préoccupations sociales des Sénégalais malgré difficulté bi on a fait l'arbitrage budgétaire ministre des Finances ngi nii on y a travaillé pendant longtemps lu ñu mënoon def pour dégager des marges def nañ ko lépp ñu tënk ko ci plan de redressement économique et social bi parce que dañ naan woy dañoo bëgg a teg Sénégalais yi ay coono wala dañ leen bëgg a teg ak taxe man de taxe du dugg sama poos man du dugg ci poosu président la ñu laaj Sénégalais yi pour lan la li ñu war a am année bii 2026 ci plan de redressement économique et social fan lañ ko dugal suñu premier mbébét wax naa ko c'est relancer l'économie ñu ne nag suñu projet yi nga xam ne mooy projet yi gën a am solo les projets catalytiques mënuñu ko continuer bàyyi rek mu dépendre ci financement extérieur ndax choc bu ndaw bu am ñu tëj robinet bi projet yëpp arrêté fii bëri na projet yu arrêté situation réew mi taux d'endettement bi ñu fi fekk moo tax bailleur yëpp teggi seen tànk ñu ne nag réew bu bëggee moom boppam fexeel ba liy farata ci réew mi nga defal ko sa bopp donc les infrastructures portuaires aéroportuaires les comment ça s'appelle encore les agropoles particulièrement ñaar yi nga xam ne commencé woon nañ ko démarrer bu sud ak bu centre
aéroportuaires, les comment ça s'appelle encore, les agropoles, particulièrement ñaar yi nga xam ne commencé woon nañ ko démarrer bu sud ak bu centre, le réseau gazier du Sénégal, l'énergie yi nga xam ne day impacter ci suñu économie. dama ne ministre des finances beral ma luñ ci mënul def en partenariat public privé rek nañu fexe ba ñun ñu dugal ba ci les projets de grand transfert d'eau ak yeneen.